ma gëmit ni warante du am te mun naa giiñ fi ma taxaw nii su ma seetaloon ci dara ne leen luy wor du jóge ci ñun bu soobee yàlla abadan parce que gisuñu lu ko jar lii nga xam ne nag espoir la mu mel ni sax dafa dépassé Sénégal ndax dafa mel ni ñi may suivre léegi ci biir Afrique sax moo ëpp ñi may suivre Sénégal loolu le système bi dem ba jàpp ni nag bii paa mi ngi doog a am menace système boobu moo fippu nag ne faw mu faagaagal projet bi man lenn laa ci waaye nag loo gis day am jiit ñoom jàpp nañ ne bu ñu faagaalee Ousmane Sonko faagaagal nañ projet bi man ma gëm ni te loolu am na ndax moom mu ñuy jiite réew mi def na ay sondage ñetti sondage bu nekk ne ko bu ngeen demee premier tour mu duma leen ñett def na ko mu ne nag comme demee na noonu la ca des mooy faagaagal ko ba du fekke tey bi ñu demee ndeysaan Yoof fekk fa suñu xarit suñu kilifa suñu sëriñ sëñ Lamine nga xam ne mooy porte parole ba dafa wax waxtaan bu am solo ne ñi lay dimbale ñi la bëgg ànd ak yow suñ la bëggee dimbale nañ la dimbale ci lu ànd ak daal bañ laa yàqal ndax yow li nga soxla mooy dem ba ñu ne élection jot na nga ñu dem fa ñuy sànnee carte ya sànni ko fa nga yàlla may la lim lay may ma ne ko sëñ bi loolu yëpp dëgg la waaye dafa am lu ñuul ci mbir mi mooy ñoom nee nañu fa ñuy sànnee carte du ma fa yegg balaa nga naan daam nag defa ñoom mu ne ma aha ma ne ko ah waaw te fas yéene wuñ ko jaarale fenn fudul ci tappale ak justice te lépp nag weesuwul matuñu fukki magistrat ñëpp xam li askan bi yëpp bëgg fukki magistrat ne ñoom tey ñoo koy tere mu am yàgg nañ koo def nag mu jig leen waaye bii du leen jig bii du leen jig de ndax ñoom dañoo xamul ni mbir mi du affaire u caaxaanu politique yooyu déedéet mbir mi jaamu yàlla la pour luy defal réew mi ëllëg pour suñuy doom ak suñuy sët ñun foofu lañ ci toll soxlawuñ ci dara du salaire du auto du avantage lay defar réew mi ba faw ba la ñuy jéggaan yi feneen nit ñi di jógee feneen di ko ut si fii ñun defi boobu la mais du mbirum ay nguur wala toog ci pouvoir wala yu demee noonu gis ngeen barki démb ñu dem def seen i tappale jël na ay magistrat yoo xam ne ñëpp xam nañ ni soo jëlee ci njub new fa boo jëlee ci mën wala xarañteef new fa ñëpp xam nañ ni ñu mu téye la te xam nañ fi mu leen téye ñi nga xam ne ñu amoon dëgër laay la te ne fa ndax xam ngeen ni ñaari juge yi nga xam ne ñoom la ñu toftaloon ci beneen juge bi nga xam ne moo war a àtte procès beeg sama ki may bañ a tudd ñëpp xam nañ ni ay juge yu jub lañu ay juge yu wóor lañu magistrature bi yëpp wax nañ ko ñu gaawantu dem affecté leen kii ñu yóbbu Matam kii ñu yóbbu Tambacounda dem ut dinañ dem ut ñeneen nag ñoo xam ne suñu leen nee waaw waaw la suñu leen nee déet déet la ñu foog ni seen tappale yooyu mën na tere li Sénégalais yi bëgg mooy fii ak fukki weer ak ñaar réew mi teguwaat suñu loxo ñu jógee ci buumu jaam nooteel gi jeex alalu réew mi dellu si réew mi ñu ne ay juge ñoo ko war a tere fii Sénégal defe naa ñoom xamaguñu fu Sénégalais yi toll kon li mu laaj nag mooy gën a defaraat sàppe yi ñu taxaw te xam ni loo gis mu mujj jublu wala mujj ci baax rek dafa fekk am na ñu jaar foo xam ne yombuloon léegi oustaz bi gars yi ne président dafa jeex ak yooyu man sax temps yi comme reprendre sport bi moom maa ngi dellu si bu baax alhamdulilah
mooy fàttali biñ ko waxee yonent bi mu ne leen Huud ak ay mbokkam ñooma bi jaawloo ndax diisaayu aaya yooyu waaye ku ne dama bëgg a soppim réew ku ne dama bëgg a soppim réew nekk ci xeex bi ñuy nekk ñu ne la foo yeewoo rek gënal funki wala ñu ne la dénk lañ la réew ngay liggéey suba ak ngoon guddeeg bëccëg fu ñu la romb lex yi gën a génn war nañoo xalaat mbir tudduma kenn nag ndax article 80 laay moytu kon waxtaan bi xaw naa gudd fas yéene moon mu gudd noonu waaye ñu ngi leen di masaw ndax bëri na tey ay sëriñu daara yoo xam ne liggéey ba ñuy liggéey lañu leen jëlee ne leen ràpp ci kaso te jamono jooju nit randal na ay milliards ci Sénégal te mi ngi romb di dox injustice bi nekk ci réew mi bëri na métti na tey am na ay doomi daara yoo xam ne ak ay doomi soxla yoo xam ne fañ leen yóbbu ku mel ni Serigne Assane Mbacké du seen place lépp ci tàppale Macky Sall ak coxor gi ñu yore réew mi kooku bu delluwaatee dem fekki ndax la ñu jàppee Serigne Assane Mbacké xanaa man mi la ñu waroon jàpp ndax maa woote manifestation ñu ne du am ma ne dina am te man dem naa manifester kon ñu leen di masawu ci jafe-jafe yi ngeen di jànkoonteel ànd ceeg dignité nag ndax ci loolu lañ leen formé kenn musu leen dégg ngeen jooytu wala ngeen tàllal loxo kon ñu ngi leen koy masaw di wax ni place su sëriñu daara du prison am na ñu ko gën a yelloo te ñu ngi dox ci réew mi la ca des nag muy aussi suñu ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp te teguwut ci yoon tey rek am na ci ñoom fanweer ak benn yu doon àtte ak ñaar yoo xam ne tey mooy juróom benni fan yoo xam ne ñu ngi leen di jaabanteloo retour de parquet lii ak lii may wax Macky Sall bu jàppee ni loolu yëfu caaxaan yi muy def foog na ni moom mun na ko permettre mu gagner li ñuy wax la guerre psychologique ba waa Pastef ragal am na lu mu xamagul de ba ñu toll fa ñu war a toll dina xam kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu jàppale ñu ci lii nga xam ne moom la ñu yëkkati ngir Sénégal di ñaan yàlla mu gën a dëgëral suñu diggante ànd gi doon àndu dëgg bañ a doon àndu naxante di ñaan yàlla lii nga xam ne moom la ñu sumb Sénégal jóge fi baaxee ba faw kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. kon ñu wax ni officiellement MODAP li nga xam ne mooy mouvement des daara de Pastef lancé